Ouais, mais tout mais au sang, intéressé intéressé drogue intéressé mais bien même chose jël nañ ko dañ la combat dakhul combat bi wala degoma ki da nan tebasi mais combat bi combat Ibo Mar la wala combat Demba Diop dama degol luma la dama xol Lamine mais combat bi kagn amatu lu tak eh parce que fiñ dol ni promoteur yaangi taxaw bëggu ko man ngay ñaan mox Massi Margane ben na neen o ñu ñew tok fiñ nga xol nak sima la yaako wala ci yow boy man ma la gëna dé fukki jinu yoon mais le promoteur bi mo égali mais le promoteur bi mo égali wa sang bi mais le promoteur wa wa gay mais le ñu dimbal le ñu ngir yalla ak boy yene tibi dama len di takale boy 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 xam nga yow boma daxé ngor fi rek la di wa xam nga yow ñuy wax ak dem dama len wax so indi wul dal yi doy dugg ci plateau bi non dal yi ay lebrun man wuy non dama lo ñëk sol ay dal la non wuy ma xam nga lool la wax xam lo la la wax dama ne won duma la indi mais dama xamni ya def preuve rek deug deug neexul ma neexul dal buma soxla suma ñu jépp wa d'accord wa may len ma promoteur wa wa en fait xam la am bi combat bi mom taxaw na pare wi ni wa problème caché lañ am wa je pense que Max day démé mom mëna ci travailler Max xam na lepp bu raisonnable rek mom mëna ko jël Max xam na lepp dégoma mbay jaay ak Max ni Max xam na le mo mujjé béré wa man tamit de xamna la gëmu jëbëri wa nañ ma fay lu ko jaar ma jël ko duma ko dank bu nekk bu wax lu ko fi jaar xam nañ li nga mu jëbëri wa mais jëna xam nga li ma mu jëbëri boy bi tam xam nañ li mu mu jëbëri na ma sax xam na li mu jëbëri jox xana lo gëna dé xama neex yow sa doom sax mëno ko duma yow yow mëno ma duma wa dina leer bu dugg ci